Merci beaucoup, chers journalistes qui avez accepté de venir participer, comme vous l'avez fait là, de si belle manière, à ce point de presse. ñu gërëm ñëpp nag sant ñëpp teewaay bi rafet na jekk na ñu gërëm leen ci sant leen ci parce que nag jamono bi ñu toll moo ko laaj. Il faut que le pays se rassemble. Il faut que nit ñi jokkoo joxante loxo quel que soit fi ñu bokk quel que soit li ñuy def quel que soit li ñu mën. ma gërëm leen bu baax ci teewaay bi wax ne réew mi fi mu toll tey gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañu bëggoon féliciter askanu Sénégal ci taxawaay bi nga xam ne taxawu na ko depuis que la décision de reporter les élections par monsieur le président de la République avait été annoncée. réew mi yëpp ñoo dajaloo booloo mànkoo bañ ko nangu di ko xeex nag chaque jour moo tax tey bala ñoo door suñu kàddu dañuy massaw jaale ñi nga xam ne ñàkk nañ ci seen bakkan xale yooyu ce sont des martyrs, ce sont des héros de la démocratie sénégalaise. De 2021 à maintenant, combien de morts avons-nous enregistrés dans ce pays dans des luttes démocratiques? duñu def leneen xeex seen yelleef ak seen droit moo tax ñu ñàkk seen bakkan. Je suis sûr que ñu nga yeewoo tey aljana firdaws en tout cas yàlla na ko yàlla def parce que eux se sont sacrifiés pour que ñun ñu mën toog fii di wax tey te loolu ku nekk ci ñun war ko fàtte. ma ne xale yu góor yooyu xale yu jigéen yooyu mag ñooñu nga xam ne dañu ñàkk seen bakkan ba keroog bi ma nekkee Fass Gueule Tapée maam Gorgui Ndiaye nga xam ni icône la ci réew mi li mu doon ci réew mi xëy na xale yi xamuñu ko mais képp ku xam sport ci Sénégal xam nga li maam Gorgui Ndiaye tekki ak lan la représenté. dafa ñàkk bakkanam ci manifestation yoo xam ne yoonam nekku ci woon ci këram la toog grenade dugg fa rey ko comme ni grenade reyee xale boobu nekkoon ci magasin bi. mani ñoo ñëpp ce sont des victimes yoo xam ni benn sénégalais wulu leen fàtte parce que depuis presque 4 ans maintenant que nit ñi di xeex pour que yenn yi bañati fi ne ñooñu dañ leen di war màggal fu ñu toll. ñu màggal leen yéen it masawu leen journaliste yi sonn ngeen lool daj ngeen lu ne dund ngeen lu ne def nañ leen lu ne ñu di leen masawu mais nous vous connaissons debout déterminés constants courageux et prêts au sacrifice pour que yéen askan wi xam li xew mën bokk mën yëg mën xeex seen baat gën a jolli seen revendication gën a xame pour que démocratie bi gën a dëgër. Donc vous journalistes merci pour tout pour les sacrifices. ñu ngi leen di gaze ñu ngi leen di dóor maa ngi fàttaliku waat seen consoeur bu jigéen boobu j'espère que tànk bi wér na léegi lu ngeen dajul amul. En tout cas le pays la patrie vous est redevable de tout ce sacrifice bi nga xam ni moom ngeen nekke moom ngeen di def. ñu massawu xale yi góor jigéen ak mag ak ndaw yi ñu arrêté parce que ce régime là je crois que il n'y a pas de régime plus liberticide que ce pouvoir. li ñu tëj ci doomu sénégalais góor jigéen ci kaso musu fee am c'est unique dans les annales de ce pays. xale yi ci kaso bi lu xew rek ñu tëj kaso lu xew rek ñu jàpp tëj ñooñu ñu tëj góor jigéen mag ak ndaw nañu xam ni seen sacrifice du vain. Ils l'ont fait pour ce pays.
Ils l'ont fait pour sa démocratie. Ils l'ont fait pour que la réputation de vitrine démocratique de ce pays puisse continuer à être entretenue. ma ne xale yooyu jigéen ñooñu nañu xam ne léegi mu jeex léegi ñu génn incha allah pas dans la compromission mais par la lutte. loolu lépp suñ ko fàttalikoo yenn saa yi sax metti na diis na mais dañuy bëgg a am loo xam ne kenn xamul ban sentiment la parce que lii lépp lan la doore woon. Le discours qui a annoncé le report su ngeen fàttalikoo nous a parlé et waxoon naa leen ko bi ñu dégloo borom réew mi le président de la République li mu référé woon mooy article 42 qu'il y avait un blocage des institutions parce que ñaari institution yu mag muy assemblée nationale ak conseil constitutionnel ñoo juboowul mais bu leen fàttaliku li ñu doon wax aussi mooy président bi juboowul ak premier ministre am ay jiiñaate am fi ay tamante dëmm am fi. Dans notre pays il ne peut pas y avoir de conflit entre le président de la République et son premier ministre. xam ngeen ko mi ngi mel ni bëri bëkk mbaam la lu mu metti metti kenn ay daanu président su premier ministre defee lu mu def toog fi da ko neex donc il ne peut pas y avoir de problème entre eux. affaire bi kay bi ma dégloo communiqué conseil des ministres ba ca tegu ma ni combine bëre lay nuru combine bëre lay nuru communiqué conseil des ministres bi ku ko dégg ak ku lire interview yi génnaat après ci journaux étrangers yi combine bëre lay nuru. J'ose espérer que ce n'est pas un complot contre notre démocratie et que les raisons avancées, les raisons évoquées sont des raisons yoo xam ni mooy li ne. Sinon il y aura de quoi désespérer de nos dirigeants. ñaareel bi ñu wax ne y a un blocage institutionnel entre l'Assemblée et le Conseil constitutionnel. su ngeen fàttalikoo dama ne assemblée ba muy créer commission d'enquête def na liggéeyam looloo ko war suñ nee wax na lii leerul am nañ droit saytu ko. conseil constitutionnel su fekkee dañ ni ko defal lii def na ko mu d'accord ñu bañ d'accord ñépp xam nañ ni les décisions du conseil sont insusceptibles de recours. ñoom ñaar li ma mujj wax li mu bëgg wax foofu lay mujj commission d'enquête bi nga xam ni moo servir de prétexte ñu ni xuloo boobu am na ba président jël décret ma ni commission d'enquête boobu gars yi fan lañu mujjee ku leen déggati lu ñu def quels sont les actes posés par cette commission d'enquête. Ce n'était qu'un prétexte. Je crois que ñun ñëpp d'accord nañ ci ce n'était qu'un prétexte pour def lii ñuy def sinon commission d'enquête bi déggatuñ ko ñëpp xamoon nañ ni mënul nem. Au nom de la séparation des pouvoirs députés yi mënuñu convoquer ay magistrats kooku ñëpp xam nañ ko. yéen ñëpp fàttaliku ngeen ni saa yoo mësaan def recours ci décision assemblée yóbbu ko conseil constitutionnel il se déclarait toujours incompétent. Au nom de la séparation des pouvoirs déglu nan la assemblée mën a convoquer juge boo xam ni dafay relever ci autorité beneen structure pour su defee lu dul noonu nan la ko assemblée mën wooyee. affaire bi naxe mbaay la woon prétexte la woon. Et je veux que les Sénégalais se souviennent toujours que lu ñuy dal nañuy xool lan la ñuy wund lan la ñuy évoquer comme prétexte comme cause pour jéem a ñu nax parce que loolu la mujj. ma ni commission d'enquête bi sosoon lii bi taxoon lii lépp anamu lan la def yan acte la posé. Qu'est-ce que la loi reportant les élections avait à voir avec une commission d'enquête parlementaire sur des soupçons de corruption. Alors je veux que ñu xoolaat bu baax pour ngeen comprendre gars yi li ñuy def lan la nuroo dañuy foyer suñu xel à la limite on nous prend pour ce que nous ne sommes pas. loolu mooy problème. Aujourd'hui la proposition de loi qui a été votée lu ci tegu
on nous annonce une autre proposition de loi pour réformer le Conseil constitutionnel, pour créer une Cour constitutionnelle. duñu dof ñu jàngat ni lan lay wund par rapport à un conseil qui a été saisi pour connaître d'un différend et d'un contentieux. dafay mel ni chantage wala épée de Damoclès buñ teg seen baat su ngeen nangoo ngeen des su ngeen nangul mot. C'est ça qui est inquiétant. Qu'on se joue ainsi de nos institutions, qu'on se joue ainsi de tout ce que le Sénégal a construit, lu dëgëral état ba mu doon un état de droit respectable et respecté par tous. dama bëgg lu ci nekk toujours nañ koy demee xel suñ ko lié rek duñu am problème. Donc aujourd'hui le vrai problème te ci boobu laay jëkke mooy Conseil constitutionnel. Les soupçons qui sont portés contre eux am naam amul yàlla rek a xam peut-être qu'un jour daañu xam li ci be mais aujourd'hui le Conseil doit continuer à faire son travail. Il doit connaître des recours et bu mu ñu fi indil mukk incompétence kenn du ko nangu xel du ko nangu te duñ ko wekk fenn parce que Conseil constitutionnel dafa créer un précédent mooy 2016 yéen ñëpp yéen a ngi koy fàttaliku bi ñu demee référendum 2016 président de la République dafa waxoon ni day wàññi mandaam parce que damay contextualiser lu ne pour nit ñi bañ fàtte bi mu nee day wàññi mandaam mu bind lettre demander avis la laaj Conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel joxewul avis décision la jël mu ne président après sax muy laawale ko ci nekk ku fi door sa mandat nga xam ñaata lay durer mënatoo ko yokk mënatoo ko wàcc kooku mooy premier enseignement bi mais deuxième enseignement bi am solo pour ñun ñi def recours mooy Conseil constitutionnel bi daan wax ni dafa incompétent pour tout ce qui concerne les lois constitutionnelles jox na boppam doole mën-mën pas-pas ak pouvoir bu mu agir sur les lois constitutionnelles la mu mën 2016 loolu la ñuy xaar mu mën 2024. Donc ñu ngi leen di interpeller ñoom ñu ngi leen di wax ne la ñu defoon 2016 loolu la ñuy xaar ci ñoom bien que nag et c'est ça qui nous gêne beaucoup des jurisprudences du Conseil n'ont pas toujours été respectées. yéen a ngi fàttaliku xuloowu élection législative yi sur la notion des listes complètes xam nga ndax yéen koy fàttaliku. Il y a eu une jurisprudence de 2001 du Conseil constitutionnel. Il y avait eu une jurisprudence de la Cour suprême. 2001, c'était une liste entre le PS et le PDS su ngeen fàttaliku entre man mi ak Ale Lo. 2022 élection 2021 élection locale yéen a ngi fàttaliku problème mu liste Pikine yi ak problème liste Kédougou où la Cour suprême a encore réitéré interprétation ou notion liste complète et pourtant ci législatif yi def na leneen loolu la ñuy bañ dañuy fàttali conseil bi ni ko la muy def nay am constance nay am cohérence nay am permanence parce que loolu mooy seen doole loolu mooy tax ñu respecter leen. Donc suñu premier appel ñun coalition Khalifa président c'est à l'endroit du Conseil constitutionnel pour que cette fois-ci que ñu mat li ñu doon que ñu matal li ñu leen xaare que ñu mottali li ñu leen yéene. C'est-à-dire qu'il nous montre que dans ce pays nous sommes dans un état de droit et que institution bu mu mënta doon lañ la dénk di nga ko def en toute indépendance. En tout cas ñu ngi leen di fàttali seen bopp di leen fàttali seen wareef di leen fàttali ni ñoom ay sénégalais lañu par de la robe yi ñuy sol et que am nañu yaakaar ni ils diront le droit cette fois-ci et dire le droit
c'est rejeter la proposition de loi d'annuler la proposition de loi présentée, adoptée par l'Assemblée nationale et donner raison à la requête des deux groupes de députés que nous félicitons en passant. Nous félicitons le groupe de députés, Assemblée nationale et députés opposition. C'est un taxawaay, c'est un jëfit, c'est un melokaan rafet na. En tout cas, nous sommes très fiers d'eux et nous sommes heureux de voir que sur l'essentiel joté, quelles que soient les différences et les divergences, nit ñi dañu japp lolu doon say xéxando. En tout cas, cette fois-ci, c'est le Conseil qui est interpellé ci li nga xamni mo mëna sauver suñu dëkk, sauver suñu réew, sauver sa démocratie. Moom mooy prononcer l'annulation de la loi, de la proposition de loi portant report des élections. Fi ñuy jëm wax ji bari na trop xam naa tey ci suba yéen ñëpp fu mbëna ku nekk seen xel a ngi ci li ñuy lire ak dégg mais yooyu ay spéculation la parce que dara wóoruguñu ci mais faut jamais avoir raison trop tôt. Xam ngeen fi ma waxee de xam ngeen li may wax xam laa wax dama ni du loi d'amnistie rek li ko wund ak li ko lal ak li ko sooke ma ne dama ne lu leer laa dama ni dans ce pays malheureusement faut jamais avoir raison trop tôt ou très tôt la ñu defoon ñun en plein jour mu jur ñu un bashing de 3 mois de juin à septembre yéen ñëpp kenn du ko fàttaliku parce que lu ñu gëm la man dama ni leen fàttali naa leen ko 88 am na ñu juddoogul woon ci yéen 92 96 98 2017 2018 2022 yenn yi j'étais même en prison nous avons toujours été au dialogue tant que l'État du Sénégal tant que l'intérêt de la nation sont en jeu loolu laa gëm defuma ko pour sama bopp dama koy def pour sama réew lii ñuy ngun ni ak wënd nag xam nga doomu gileem nag mën na juddoo ci waañ wante du fa màggee du loolu de li ci kanam raw li bët gaañi ma ne bu kenn fooye xelu kenn dama wax ni réew mi su wootee dialogue bi ngeen ma wax naa ci wax dialogue bi li ma ci wax lu leer la dama ni man dialogue laa gëm mais contexte bii ñu toll bala ñoo wax dialogue nañu wax d'abord report élection yi ba pare nañu xeex ba élection report yi bañ am ku ñu woo ci waxtaan boobaa ñu apprécier loolu laa waxoon de loolu laay waxaat may wax nag seen collègue yeeg yi wax naan bi ñuy def concertation ou consultation report bi maa nga woon palais ki ko wax kenn ki ci télévision Maïmouna Ndour Faye la ko waxee ak ñeneen dama wax lépp xam nga man nag malheureusement je suis un bon grand yow fois quoi je dis les choses ma ne amul nekkul kenn woowuma kenn boolewuma kenn gisuma dewuma palais waxuma téléphone ci report que ce soit clair net et précis nit ñi suñu bëggee xam nañuy laajte moo gën ñuy sosal nit ñi man dama ni la xam nga wax naa ko fii ci émission Assane Gueye laa ko jikko wax 2000 xaw ma lan su ngeen koy fàttaliku dama ni su ma waree dem palais au nom de l'intérêt général du ma làqatu damay dem bëccëg ndara kàmma dem tase ak Macky Sall c'est le président de la République su ma fa génnee je dirai aux Sénégalais j'ai été répondre à une invitation du président de la République lii lañ fa wax moi je suis un républicain je ne connais que l'État. Macky Sall peut avoir tous les défauts que vous voulez c'est le président de la République jusqu'au 2 avril jusqu'au 2 avril ku mu fi signé rek nga falu te gaa yaa ngi rang alors donc yooyu bu ñu koy nangooti ci suñuy diggante nañuy xam principe di lal suñuy dialogue bi dama ni
pour l'instant ñun talaguñ ko ñun Khalifa président li ñu fokk mooy xeex bi ñuy xeex contre le report et on continue à soutenir toutes les initiatives. C'est pourquoi nous sommes dans la plateforme F25, nous sommes dans la plateforme M24 et nous soutenons toutes les initiatives de la société civile dans ce sens-là. Nous sommes partie prenante. Cheikh Gueye est dans le F25, le président Omar Cissé est dans le F24 et nous sommes, moi je suis dans le groupe des candidats et on participe à tout. Je fais toutes ces pressions pour que nul n'en ignore. Damani, ça fait 25 ans, 24 ans que je suis dans l'opposition. 2000 balégui, BPS daanok légui mangi opposition. Mandat buma am ci opposition la ko amé. Luma don ci opposition bi la ko amé. Lu fi jar daw bay daan. Donc je veux que yenn saa ñuy waxante tuuti dëgg. Vous ne me connaissez pas parlant ainsi, mais yenn saa yi ma dellu Grand Yoff ga ma dëkk nag mel na ma war a mel. Donc je veux que les gens comprennent que fii amuñu lu ñuy laax amuñu lu ñuy nëbb ñun lu ñuy def day leer. Si je devais voir le président Macky Sall, je dirais que je l'ai vu ou je vais le voir. Donc kooku dama bëgg ñu weesu li xew tey li jot tey mooy report bii la ñu ànd report bii la ñu d'accord. Et ce que la communauté internationale fait est un soutien à toutes les initiatives. Et nous sommes solidaires de toutes les initiatives, de toutes les composantes politiques et de la société civile. C'est pourquoi je réitère l'invitation à tous les membres de la coalition ñu dem à la marche de demain ou à la manifestation de demain pour qu'elle soit une réussite. Mani réew mi ñoo ko bokk am na lu kenn dul nangu lii bëgg fi xew mënul ne lii bëgg fi xew warul ne. Le Conseil constitutionnel devra s'assumer. Le Conseil constitutionnel devra casser cette proposition de loi. Parce que nag li ñëpp d'accord mooy le 2 avril le président Macky Sall ne sera plus président de la République du Sénégal. Loolu mooy dëgg loolu mooy texte yi kenn mënu ko changer par une loi même si celle-ci était constitutionnelle. Dégg naa ñu naan c'est une loi transitoire. Yooyu xel mënu ko nangu xel mënu ko nangu. Donc mbokki Sénégal mbokki Afrique mbokki diaspora suñu réew fi mu tollu tey c'est dans une situation très délicate. C'est une situation périlleuse pour son devenir. La cohésion nationale est interpellée. Notre situation de vitrine démocratique n'est pas des meilleures. Cette vitrine est craquelée. Tous nos amis dans le monde entier nous appellent. Ils sont tous inquiets. Est-ce que nous sommes dans le même Sénégal que nous avons connu ces 10-20 dernières années? Loolu la ñuy laajte, loolu la ñuy wax. Il nous appartient à chacun de nous de faire en sorte que véritablement nous puissions dans un sursaut national, dans un sursaut d'orgueil, dans un sursaut démocratique, amener le pouvoir à renoncer à ce projet funeste à la démocratie ou pour la démocratie, pour que les élections aient lieu à date échue. Nous avons toujours été pour les élections inclusives. Nous n'avons pas changé d'avis. Nous ne changerons d'avis. Nous ne changerons jamais d'avis. Na ñëpp bokk. Gars yi sax nee nañ bu ma waxati naa bokk mais man dama naan naa bokk comme ça mais ñëpp bokk. Il faut que l'élection soit inclusive. Nous l'avons dit au dialogue. Nous le réitérons aujourd'hui ici. Mais na ñëpp bokk dans le cadre des respects de la Constitution, des lois et des textes de notre pays. Je vous remercie de votre aimable attention.